سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما له عبدا بمولاي منصفا. kon jokkoo lu am solo la bu jàmm amee ci àdduna jokkoo am na ci waaru ama am solo waaye fu ay tàkke jokkoo am na ca wàllu wu réeré ndax moom mooy dugg ci xel yi di jax-jaxal xalaat yi di soppi yëg-yëg yi di soppi gëm-gëm yi ba tax yeneen taxawaay di am ci nekkeenu doomu aadama yi kon lu ama am solo la jumtukaay la boo xamante ne kenn waru koo fooye lu munta ñàkk la tamit lu munta ñàkk la ci njiit lu baax lu munta ñàkk la ku jiite ku nekk di jokkoog di wax ak di jokkoog ñamu jiite ci anam bu mu ko mën a defe waaye faaw mu am saa boo nekkee njiit ca doo jokkoog ña nga jiite dañuy doxe seen xalaateenu bopp jokkoo lu munta ñàkk la ci bépp dogal bu nit ki war a jël ndax bala ngaa jël dogal war ngaa waxtaan ak keneen wa shawirhum fil amri loolu la yàlla santaane boo waxtaanu nag mooy jokkoo kenn sa xalaatu bopp kese ngay doxe njuumte da lay yomb jokkoo lu munta ñàkk la lu am solo la tamit ci lijjanti lëj-lëj yi idaaratu siraat conflit yi am ci biir askan wi waxtaan ak jokkoo moo ko mën a lijjanti kon loolu it lu ci munta ñàkk la njiit lu nekk kon faw muy wax ak aw askanam wax ak ñamu jiite balaa jël dogal waaye it saa bu lëj-lëj amee pour ngir ñu lijjanti ko faw jokkoo am kon ci anam boobu bu ama am solo la am solo googu moo tax daanaka mu takkook doomu aadama ba doomu aadama lu mu def rek jokkoo am na ci boo solu woon dong toog ni cell yaa ngi jokkoo ak ñeneen yaa ngi leen di jox message ndax sa noppeeral googu am na lu ci nit ñay déggee di ko ci xalaate ba ci col gi xeetu jokkoo da cee am ndax boo soloo rek ku xam aaday Sénégal dana xam ndax yow bawal nga wala ajoor nga wala siin nga wala fan nga donte waxoo bu fekkee ne kooku xam na réew mi boo soloo rek danañ xaw a xam ndax yow jullit nga wala doo jullit ci biir kuréelu jullit ñi fan nga ci bokk yu ci bari ci solu rek ak ci waxee nag yooyu yëpp da ciy feeñ ndax jokkoo mooy génne yëg-yëg mooy génne xalaat kon mën nañoo wax ni jokkoo kon li ko daanaka mën nañoo wax ni daal buñ koy jëfandikoo war nañ cee bàyyi xel yii may bëgg a wax mooy ni yàlla dafa sàkk doomu aadama yi ba noppi wuutale leen ci lépp nit ku nekk dafa wuuteek moroom ja ay cheikh sax bokku nuroowuñ lépp aw askan tamit askan wii day wuuteek weneen askan ci ay mbir wuute yooyu nag yàllaa ko ci jublu ba noppi nag sant nit ñi bëgg naa ngeen jegee ngeen xamante ca xamanteek jegee ak jëflante munta am ca jokkoo amu fi kon ngir sottal santaane yàlla boobu faaw jokkoo dana ci am yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum beneen bi ci des mooy nit ku xam lépp amut askan wu xam lépp wala bu am lépp amut faaw jokkoo di am diggante askan yi diggante nit ñi mooy tabaadulil maalumaat wal maarif xiyam yi valeurs yi doomu aadama yi am valeurs yi jikko yu baax yi am na ci yoo xam ne kenn moomu ko ñépp a ko bokk am na ci yoo xam ne diine lislaam moo ko indi waaye fekk fi yeneen gën koo dëgëral ak mbaax tabe ak yu mel noonu yooyu laata lislaam di ñëw amoon na fi muy valeur universelle yoo xam ne ay doomu aadama ñoo ko baaxoon xeet woo dem gëm-gëm diine joo mën a dem da nga fa fekk ñu baax ñu jub kon yàlla dafa wàcce yónnente ngir gën koo dëgëral ca loolu it ngir mu mën a tasaaroo faawu jokkoo am loolu tax yónnente bi di wax ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq ngir mottali jikko yu rafet yi moo tax ma ñëw moo tax yàlla yónni ma kon loolu lu ci am solo la beneen bi ci des mooy garantir liberté nit ñi yàlla dafa sàkk nit ñi ñu libre kenn judduwut nekk jaamu kenn ku ne jaamu yàlla rek nga
ci nit ñi ci seen tërëliin ak seeni doxin ñooy ëppante doole kii ñu naan kii jaamu kii la kii jaamu kii la kenn du jaamu kenn ñëpp jaamu yàlla lañ liberté boobu faw ñu koy sàmm liberté yi xalaat ak liberté yi wax la nga xalaat waaye nag fi xududil qaanuun ci cadre loi yi ak tërëliin yi kenn du wax lépp bu fekkee ne woon lu jaar cim xel làmmiñ tudd ko àdduna tukki jàmm du am ci àdduna bu doon ne lu xel xalaat làmmiñ tudd ko jàmm du am ci àdduna moo tax kon wax sa xalaat ak libre ci say xalaat faw ñu tënk ko ci ay tërëliin ñu ne ci biir cadre loi yii kenn ku ne am na sañ-sañu xalaat ca wax lam xalaat waaye boo génnee loola mooy yaa ngi dugal fitna ci biir askan wi kon sàmm liberté yi ci xalaatiin ak ci waxin loolu lu ci am solo nit ñi kenn du leen ngalaab du ngeen ko fi waxe du ngeen ko fi xalaate wërta am saa boo ko defee jur fitna waaw doo ko fi waxee mën naa nekk waaye doo ko fi xalaate moom moo gën a jafe sax moom doo ko fi xalaate moo gën a jafe moo tax yàlla da leen a mooñaale ñu libre kon ku bëgg a indi fitna yaa leen bëgg a xañ seen liberté boobu jokkoo yooyu nag kon am solo lool ci looloo tax jumtukaay yu bees yi askan wi di ko jëfandikoo ñépp nag catégorie nit boo dem ña ngi fay jëfandikoo mag ñeeg ndaw ñi kilifa yeeg ñi dut ay kilifay diine yeeg kilifay politique yeeg amu ci kenn ku ko du jëfandikoo waaw ci nii ak ca naa kon ñépp a koy jëfandikoo ci domaine yépp nag ci wàllu koom mi ci wàllu dundin wi ci wàllu politique ak ci anam yépp lañ koy jëfandikoo moo tax ngeen gis sunu njiiti politique yi rawatina ñoom ñépp daanaka léegi ci seen page ci jumtukaay yi la ñuy jàllalee seeni xibaar ñu ci ëpp ndax dafa gën a gaaw njiiti diine yi tamit am na ci ñu bari ñoo xam ne ñi ngi ci biir di ko jëfandikoo waaye ci biir ñi koy jëfandikoo ndaw ñi ñoo ci ëpp fii ci Sénégal ndaw ñi ñoom ñu ngi koy jëfandikoo ci anam yu bare ci anam boo xamante ni bu yéemee la sax donte amuñ ay chiffres yu koy wane nii yu aju ci Sénégal waaye ci gendeeku rek xam nañ ni ndaw ñi fu mu ne daanaka ñoo nekk ci réseaux sociaux yi bu ñu leen dendalee ak mag ñi ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu yépp nag ci yooyu ma tudd yépp loolu sax moo tax ak tasaaroo gi mu tasaaroo ak ni ko nit ñi yore tax na yenn réew yi sax di ci am ak tiitaanga ba di ko jéem a tënk di ko jéem a tere ci yenn ci seen suuf yeneen yi ci des ci yenn tolluwaay yi ñu koy jéem a gàllankoor fii ci Sénégal gis nañ ci weer yi weesu nguur gi tëjoon na fi téléphone yi connexion yi ngir tolluwaay bu réew mi tolloon mooy ngir ay mbiru sécurité dana tax léeg-léeg yenn réew yi duñ nangu mu tasaaroo genn tasaaroo gi wala ñu di ko jëfandikoo ci yenn anam yi wala sax ci yenn tolluwaay bu xat-xat amee nga gis ñu dem cee wut ay pexe loolu gisoon nañ ko fii ndax loolu kaaraange gi ak jàmmi askan wi la moo tax léeg-léeg ñu koy def boo demee ci am na benn jàngat buñ def Égypte boo xam ne ay borom xam-xam ñoo ko def Égypte at mi weesu rek 2023 bi ci ñiy jëfandikoo réseaux sociaux yi rawatina ci ñiy jàng muy étudiants yeeg yu mel noonu jàngat boobu lam joxe mooy ni ci biir étudiants yi téeméer bu nekk juróom-ñeent fukk yi ak ñett ñi ngi jëfandikoo réseaux sociaux yi échantillonnage bi ñu jëloon mooy 400 personnes ñeenti téeméeri nit ci lañ ko natt def ay laaj jox leen ko ñu tontu résultat bi bokk na ci wane ni ci daaw kese la daaw 93% ci xale yi ñu ngi ci réseaux sociaux yi loolu kon am réew mu nekk foofu loolu dama ko joxe misaal noonu rek ngir ñu natt ko waaye ñu nit Sénégal boo ñëwoon boo gisee da nga gis taux bi rawatina ci réew moo xam ne comme Sénégal téeméer bu ne juróom-ñaar fukk ya ak juróom-benn ay ndaw lañ bu ñëpp maasee nekk ci réseaux sociaux yi liggéey bi kon war nañ koo xoolaat ci jëlaat yeneen matuwaay ci biir loolu lim boobu juróom fukk yi ak ñeent yu tegal nee nañ ñoom heure yëpp ñu ngi ko ci réseaux sociaux yi ñu ngi connecté 54,3% ñu ngi ci réseaux sociaux yi maanaam
ñu ngi ci daal. ñeneen mu am fanweer ak juróom-ñett yu tegale yu ne ñoom ñi ngi ci, waaye du ne heure yëpp lañ ci nekk, léeg-léeg lay nekk. kon nga gis ni téeméer bi boo ko jëlee ci ndaw ñi juróom-ñaar daanaka ñoo koy jëfandikoo ci ñoo ko du jëfandikoo wala liñ ko du jëfandikoo bariwul. moo tax xam ngeen ne Égypte seen soppat yooyu amoon, seen nguur googa daanu woon, lañ doon tuddee le printemps arabe, mooy rabiul arabi xawma, ba nguur ga daanu réseaux sociaux yi amoon nañ ci taxawaay bu am solo ndax jokkoo bi. looloo tax yi réew yu bari fu mu nekk nii bu seen réew tollee ci yenn situation yi dañuy fexe ba gàllankoor ko jokkoo bañatee am, ndax bu jokkoo amut organisation bi day daal di jafe, njiit yi pour mu jokkoo xale yi du yomb. ca suñ réew mi gis nañ ni parti politique yëpp léegi xam nañ ko, ñoom ñëpp daanaka am nañ ay chaîne YouTube, ñoom ñëpp kenn ku ne personnalité yu mag yi kenn ku ci nekk tamit am na compte boppam di ci jokkoo ak ay militant ak yu mel noonu. am na ci sax homme politique bu siiw buñ doon tuumaal ni ko yow sa militant yow daal réseaux sociaux yi mooy sa espace. gis nañ li xew ginnaaw bi. kon sopp ay jumtukaay la yoo xam ne ku la ko gën a saytu fu mu nekk nii ëpp la jeexit ci nit ñi. jumtukaay yooyu nag te loolu mooy tomb ñaareel bi, xëyut xëy rek mel nii ci dundu doomu aadama yi. kon dafa am fu mu jaar ba egsi fii. doomu aadama yi ci bu yàgg buñ daa jokkoo, boo bëggee xibaar egg ci yóbbu xibaar ci beneen ci keneen, benn nga dox, ndax espace bu ngeen bokkut fu ngeen nekk da ngay dox wala nga war wala nga takk sareet. waaye yónnee xibaar ci jaww ji nii amutoon bu njëkk. kon faaw nit dana jóge ci barab dem ci barab, moo xam daa dox wala mu war wala mu takk sareet wala leneen. kon diggante barab ak barab da nga ko dagg ngir mën a jokkoo. foofu la jamono tolloon bu yàgg. waaye nag dafa mujj léegi nag ak soppeeku du am ba mujj léegi nit ki mën nay jokkook fu waay nekk daanaka ci àdduna bi, ca kenn du jóg fa nga toog, ca kenn du jóg fa nga toog. jumtukaay yi tamit dafa bari, du benn rek, bari na lool. mënees na ca tudd lu mel ne Facebook, lu mel ne Twitter, lu mel ne Instagram, lu mel ne YouTube, WhatsApp ak LinkedIn ak yeneen ak yeneen yu baree bare la yoo xamante ne réew mu nekk daa am bu fay gën a tasaaroo. réew mu nekk dafa am yu fay gën a tasaaroo. kon egg na foo xamante ne ku la ko gën a jekku rek, ku la ko gën a jekku gën laa yilif nit ñi daanaka. gis ngeen sunu tànnu njiitu réew mi weesu rek, balaa gee di jot rek daanaka mbir mi leer na. lu ko waral mooy ña teewe jotaay ba ca fañ teew rek lañ koy yónnee ca saasi. ci états généraux yi ñu def seeni calcul, tendance yi commencé leer. ca amaana ay jamono yoo xamante ni ba yii amagutoon, soppat yu bari da daa am ci tànnuk nit ñi. ndax fa mu nekk dañ ko fay tuxale, ay nit jël ko jang-jangee ko yóbbu ko ci beneen barab, ci diggante bi xamoo lu fiy xew. barab booba it ña fa war a teewuñ fa, xamuñ la fay xew, ñu xëy ni nit ñi ñii ngeen tànn, ca amaana tànnuñ kooka. léegi nag bu fekkee ne ca barab bañ koy defee rek ca saase la mbir yi di dem, bu boobaa daanaka soppi da ciy wees. moo tax ku la ko gën a saytu gën laa yilif nit ñi. ku la ci gën a fàddu nag jàppal ni boo nee yaay yilif nit ki tamit, nit ki moom diglootu la, ndax jumtukaay bi nga ko war a jokkoo ak moom maîtriser woo ko.